asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk internet yi nga xam ni baaxoon nañu di ànd ak ñun rawatina yéen ñi nga xam ni yéen a soppal seen bopp cofeel gu amul àpp kii di Ken Bougoul bu Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy ki nga xam ni wax naa leen ni présenté ko làmmiñ dong tuuti na ci te sax ku ci ne war na ko mën a présenté boppam ndax doonatul ku ñuy làmbatu wala ñu di ko laam-laamee Ken Bougoul bu Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy xam ngeen ni saafara jàngoro yi ak joyanti mbir yi bokk na ci mission Ken Bougoul mi ngi fii ci Diamaguène ci tableau Tivaouane numéro yooyu ngeen di seen ci suuf ku ci woote di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer Ken Bougoul bés yi nga xam ni mooy bésu seet yi maanaam consultation yi ak ñi nga xam ni dañu am ay jafe-jafe bëgg a jàkkaarloog moom ba diis ko xam leen ni Ken Bougoul mardi jeudi ak samedi bu jot ci lay recevoir ay ganam di ko dale 9h ci suba ba 12h maanaam midi dimanche nag mooy bés bi nga xam ne 9h ci suba ba 17h maanaam takkusaan Ken Bougoul ci lay faj taxaw temm ngir képp ku fa indi tiis mbaa jàngoro Ken Bougoul dina jàmmaarloog loolu ba jox la ci résultat bu mucc ayib kon nag foo mën a nekk ci àdduna bi jàppal ni boo soxlaa Ken Bougoul mën nga jot ci moom waaye faaw rek da ngay woote ci numéro yooyu ngay seen ci suuf nga jot kenn ci ndawam jërëjëf yéen a ngi ñu seen tey ñu ngi ci àll bi macha allah mu rafet lool Ken Bougoul dina fas yéene waxtaan ak yéen ci beneen numéro bu spécial ndax xam ngeen ni ñu ngi ci tam xarit sëriñ bi maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal ngoonu jàmm tey ñu ñëw ci àll bi ngir geneen gàncax ak itam yeneen i mbir yoo xam ni jaadu nañu waxtaan ci waaye li ñu lay njëkk a laaj rek mooy dañu nekk ci côté actualité ñu nekk ci tam xarit ku ne ku wax tam xarit di nga wax lu baree bari ci ay ngëneelam ak ay njariñam tabaski bi ñu génn da nga jël gàtt gi xar mi nga càmbar ko faram-fàcce ko benn par benn cër par cër mu ñaari émission yu am solo ndax loolu mën nañ ko am ci tam xarit moo xam ci cere ji la moo xam ci yeneen i mbir xam naa ni nga yéen ni dinañu kontaan tey lan nga ñuy wax ci mbiru tam xarit ak ngëneelam. waaw xam nga waxtu wii nii waxtum tam xarit la xëy na bu dee ci jamono bi ñu toll ñu ci bari niñ ko daan feetu ak bu njëkk am na différence parce que soo xoolee penc yi mu nekk muy Ndakaaru tey wala tey li war a adduna bi daanan gis bu tam xarit daan faral di ñëw nit ñi di jëfandikoo cere tey ñu ngi soppi système bi di ko indee yeneen dundin yoo xam ne am na li fi mag ñi bàyyi woon bien vrai que du woon farata ci cere bi mais aada la woon waaye nag dégg naa ci Seydina si Ahmada Tidiane mu ne aada bu rafet c'est très important te loo daan def ren ba diwul mu jig la delloo fa sab loxo moo tax tamxarit ñu baaxoo ci di ci jëfandikoo cere waaye message bi mooy suñu mbokk soxna yi ñoo xam ne reeru benn guddi warul jar nga encaissé junniy jàngoro lekku 30 minutes warul tax nga jox organe lu mu attanul ci poids parce que lekk boobu doo mën a nooy sax dafa xaram moo tax boo xoolee ñun gëstukat yi wala xeltukat yi dañuy tere lekk ba suur u naan ba mandi parce que saa bu biir feesee rek nelaw gane bu dee jaamu yàlla gu ma sax doo ko mën a def kon soo xoolee tam xarit li ko composé mooy lan cere ak yami ànd ak fan la cere jugee ci dugub boo demee ci dugub bi par exemple tey am na ñoo xam daan nañ jëfandikoo basi bu weex bi boole ko ak dugubu suuna bi buñ soqee ba noppi gën biñ koy soqee samp ëpp ko doole ci àdduna dafay am samp buñ ciy liggéey boo xam ne bu yoo nekkee buur wala ku ñëpp di dégg waroo di sangu garab di taxaw ci suuf ci gën boobu nga war di taxaw soo demee sama nga fekk fa ñaari samp yëpp ne nga fa am naa ci man boo xam ne borom bàmmeel bi moo ko daan jëfandikoo sa waajur bu jigéen billaahi la ilaha illa huwa mooy sama première samp te maa ngi ko yor ba léegi boo demee ci gën bi dafa am samp buñ ci war a liggéey kooku képp kuy njiit wala ku am tur waroo du sangu garab di taxaw ci suuf moom nga war a di jëfandikoo ci kaw boo xamee liñ koy sampee parce que samp bi nag sàngam ak sàngam sàngam ngay jëliwaat bu dee kuur bi dëbb soq bi ñu yor nit bopp ndar képp lañ të wala ndigg buy métti të am na jat boo ci def rek boole ko suufu sele ba yoon 9 suuf yu bokkut ndoxu koko ak garab bi ñuy wax koom go
bu dee méttitu liggéey lu mu compliqué boobaa jërul jël gàtt jëral kuru bi da nga sotti ndox def jat bi waxtu nu di li sabaa ngay jëfandikoo boobaa te ji masa sangam ak sangam menteya sangam ak sangam fu mu fekk liggéey du yenn boo paree kuur boobu noonu da nga ko war a jël jëfandikoo ko ci bu njëkk am na samp yu ñu ci defaat encore booy dugg sama biir kër da nga gis ñaari samp yu nekk kuur yi ñoom ñooy nekk samp yooyu day tax yow mi yor rawxaan bu équilibre fu connexion bi toll mu jox la compte rendu yu leer nga xam fi nga jëm mais boo demee ci soq bi ngay dugub fi nga xam ne soq nga ba noppi am doo cox di nga sebiti ndox boobu ngay sebitee soo ko boolee ak ndox bi nga xam ne moom la géej dóor ba mu génn ci biti bii nag sooy wut ndoxu géej bi alxames ci suba teel nga uti balaa jant fenk il est meilleur ci wàllu ubbi waaw mais soo koy jëfandikoo dootul nekk ndox bu sedd ndax bu tàng jër lay nekk souvent ngeeru fajar nga koy booleeg béeru fajar daxaaru fajar yooyu soo koy uti faaw ñu salaatu xayru mina nawmi noo dugg njëkk bala jant fenk nga koy ut soo ñëwee boole ko ndoxu géej bi ak sabetit boobu noonu ndax yooyu kenn du ko laal bi torox ci kàttanu yàlla faaw nga dégg daal yi muy première sabit bi am na deuxième sabit mais boobu ci lan la gën a gaaw yow mu yor locataire boo looyi ci kër mu ëpp la doole wala mu sukkandiku ci mystique ba bañ nga wax wala nga yor kër wala entreprise looyee ko nit soxla ko mu tëla fexeel ba am ndox boobu rek sa dàll bi càmmoñ bi ngay jël xooj ko ci dàll bi fexeel ba tuur ko ci buntu kër gi li des nga tuur ci mbedd tànk ma nga fay dëkk du am jàmm deuxième ndab bi laa la wax de mais nag su fekkee boole nga ko 9 lamset 9 puso ak sangam nag boobaa du génn yem ci génn rek mboolam ñi ne ci biir kër gi war a fay place mënuloo fay bu dee kàddu gu neex mën nañu ko baale waaye bu dee da nga koo jëfandiku ci ne parce que boo xoolee société bi gis na ci benn façon xeet goo xam ne en général bu ñu luyee ci kër ba yàgg fa rek dañu mujj obligé tëj borom kër gi ba du waxat jaay doole nañ ci mystique te mystique kenn wur ci jaay doole Abu Jahlin kàccoor gënu ko ëpp doole ku am mag bu rik yarade ko ba mel ni moom jàkkaaroo sang bi di yaa Rasulallah ci ne ko bis ni tey su ma la gisee ngay sëgg di julli ci penc mi dinaa daal sa kaw bi ko sang bi di yaa Rasulallah di tontu daf ne ko Abu Jahlin ku ñàkk kersa nga te ñàkk teggin mu ne ko lu tax nga di ma yuuxu xanaa xamu ne man buur laa xanaa xamu ne penc màkk bi kenn ëpp fi mbooloo yàlla ne ko sa sang bi di yaa Rasulallah bul tontu tey man maay sa avocat sa nadduhu sabaniya ne ko na woo mbooloo mi mu yor ma yónnee la mbooloo yoo xam ne 19 rek malaayka laay jël solo leen casquette mu tax yi pour ñu war a régler compte moom ndax mag bu yaradi ko soo koy duuma doo ko yërëm mag bu reewee da nga koy orienté su yaroo nga bàyyi mu jàll su yarawul nag tegal yet bi ci kawam moo tax bu dee raxasit bi dafa am côté doole ci côté boobu noonu bu des lan la nga soq ba noppi sabiti nga ana dugub bi dafa war a dem ci machine sànqal war dafaa génn de mooy dellu ci was ma soor ba waaw ba ngay jëlee ci sànqal bi sànni sa ginnaaw xob yi dëpp yëpp a gàntal yi jaaxaan da ngay jëfandikoo moom it du nekkaat ndab bu sedd ndab bu tàng lay nekk parce que alhaakumu takaasuru yi moo tax waaye nag innama amruhu da isa arada shay'an an yaqulu kun kaaf ak nuun la boo ko arrêté 80 lay dikkee kaaf gi 30 la nuun gi 50 moo tax loo ci lamb du rate ci kattanu yàlla sànqal ba fa lay jógee mais laata ngay wali dugub boobu noonu sax dafa am importance bi ngay soqi jee bi nga war a yóbbu ci machine bi ñu wali ko boo ko jëlee am ci dara denc ko ràcc ko ba mu fendi bés bu seet bu bees di dugg ci kër gi njël bi ngay njëkk a togg ci cere sompal ci boole ko moom bu dee jigéen boo xam ne saa bu duggee ci kër du toog faa bu duggee toog dama wax du dañ de laata ngay soq ci machine ba laa wax de dugub bi ngay tëdd denc bis boo sa doom amee seet bu bees cere bi ñu njëkk a togg ci kër gi reer fexeel mu boole bokk ci cere bi ñu wali faaw mu am barke yow yàlla mën na ko muccal timit ci nga ba valis di reeku xaayaan ko dégg séeréer lan moo des kon xanaa cere ji yóbbu nga dugub soq nga ba ñëw wal nga ba ñëw
dese nga foofu encore dugub mooy li nga wal ba ñëw def na dèjà jugee na ci dugub dem ci wal moom it soo ñëwee war nga cee sàkk dara denc encore ki nga xam ne dafa nekkaat seet bu bees takk soxna ba am ci taaw bu dee jigéen nag fa la ëppee doole fekk nga sànq ci walit boobu boole koog dugub bi ñuy defee dee ci boole koog bi ñuy defee dee ci laax bi ñu jaxase waat ko ci bu dee taaw bu jigéen du nekk retardataire mukk bu dee góor na doo jël wal bi dugub bi ngay jëli bin sebeti ba noppi boole koog dugub bi ñu wali ji ñu walaale ko mais bu dee jigéen bi ñu wal ba noppi ngay jëfandikoo bu dee taaw bu jigéen du nekk retardataire bu dee bële nag góor ngay jëfandikoo mais caat nga koy joxe lan moo nekk ci caat c'est inconnu dinaa si ñëw bés ndax yàlla du juum mu def sa raar nga gis caat bu nekk retardataire wala caat bu torox yàlla xam lam ci denc nag bés dina ñëw dinaa si ñëw incha allah mais soo jugee ci dugub bi ba noppi fan nga jëm di nga ko tay sagaru indi bi nga xam ne mooy tayee cere bi am na yoo xam ne duñ jël sagar bi dugub bi la ñu tooyal bi ñu wal ba noppi tayee ko bu dee bi ñu wal ba noppi nag moo gën souvent ñi nga xam ne yu xelu daf leen a të wala ñu dikkee lu ci kii asim di leen sonal boobaa boole ko ak moom rek ak néeg bu daanu ci suuf bant ya fay nekk nga forti tuuti rek lakk ko ba mu ñuul nga boole ko ak dugub boobu noonu tayit bi laal ko fii fu mu fekk asim fa lay yem ci kattanu yàlla billahi la si laa ilaaha illa huwa du dañ fu mu ko fekk lu mu compliqué rek fa lay yem bu dee sagaru cere bi nag bi nga xam ne moom lañ tayee boobaa sagar bi mën nga ko jëndee ci garab bi ñuy wax saxaar moom kaw ba suuf lépp ay doom lay nekk garab boo xam ne dafa tumuranke ci àll bi mais boo demee ci digg àllu mbooro bi ca kaw da nga fekk garab bi foofu saxaar waaw boobaa moom nga koy jënd jéeg ak béy bu seex ba pare lay génn ci biir mbabal bi ndab yooyu kenn du ko laal di làmb benn mukk ci àdduna faaw ngay dégg daal wala sang gi ne le man yor naa ndabam ba léegi mais joxaguma ko nit wallahi wala asra fil quran mais dafa am ndab yoo xam ne xaalis taxul ma jox ko nit moo tax c'est très important yow mi nga xam ne yaa ngi suivre kenn bëggul même ndaw bi nga yónni moo war a ñëw ci kër gi jox ko ay orientation bala moo jël carte chef boo ma ñëw di ma jaay grande dame dama lay dàq ci biti man nekkuma ci seen yooyu boo ma jaay déjà la nii laa mel yemale ko sa bureau wax naa leen ko 1000 fois duñ dégg boo ma envoyé lopp ñetti vocal dama lay bloqué du ma la tontu parce que wax naa ak yow ci njëkk lii laa bëgg dimbale ma ci ñu dem kon mu des lan kere ji desu la kere ji des na ban ak ban moo des dafa ñëw nga ci tayit bi waaw tayit bi tay nga ba noppi cere bi ñor na waaw cere bu ñoree dañ ko war a lay buñ ko war a lay am na bi dugg bi ne ci kaw waaw lu ngeen koy waxatee ci wolof mooy woyit bi waaw waaw lu ngeen koy waxee ci wolof dañu koy jël weer ko cere bi saw bi waaw moom la ñu war a jëfandikoo cere mais am na liy des kooku dafa am jat bu ko war a boole sarax ko xorondom ndax mu at bi del si dem bu at bi del si déwén jig la ndax nit du lekk pepp lekk pepit loolu pepit la waroo ko jëfandikoo xorondom yi ci àll bi ñoo ko moom ci ki xam li nga koy boole boo ko mënul boole boole ko suukar nag jox ko xorondom yi ba tey boobu palaabul la mu des ci cere ji mais cere bi ngay siim lekk ci bisu tam xarit c'est très important mais ci kaw nag bu fekkee bi nga xam ne toggee ko ginaaru pétaw wala ginaar bu weex seq mu ëpp doole ci gàtt xar boo ko yeewee fu lekk nekkut du gës mukk ginaar boo ko yeewuñ ci biir karo sax dina lijjanti lekk lijjanti ko dégg nga li ma wax de boo ko yeewul fa dara nekkut dina gës pour lijjanti boppam su fekkee da nga ko toggee ginaar ba noppi soo paree bañ jëfandikoo ba noppi yax yi nga xam ne mu nekkoon ci biir ginaar bi yi am pax yi kenn du war koo génne parce que su ma affaire bi ne ay su affaire naas moo tax bu dee ñu bëgg a ñaarate dong wala mbooloo doy na sëkk bu dee wey yi nga xam ne moom moo exposé woon ginaar bi sox la ñuy def fii lay nekk mooy nekk comme genre sox bii bu la neexee. wewu ginaar bi foqet lay tudd dafa am lu ñu koy booleeg bu dee ki nga xam ne lu mu yor mu bënn wala lu mu yor du ko téye
il est meilleur ci kàttanu yàlla bu dee bopp bi tallaahi la xat adraka lahu alayna ba tey sama kàng bi moo ci nekk tey laa ko mos a wax ñaar la ma yàlla séddee tey laa ko gën a mën a waxaat nday ju xare 49 ans musul ngambu falis musul teg lay ndab ak barke ki ma amul kudul moom te ku may nga raw kon cere ja foofu la yem mais bi ngay siim mu fanaan nag c'est très importance bi ngay siim mu fanaan bi ngay siim mu fanaan nga xëy suba te doo ko tudd bi ngay siim mu fanaan laa lekk ba reer mu des fanaan na boo xëy suba waroo ko tudd waroo utiliser baatu cere bi déedéet dafa am yoo war a jëfandikoo ba noppi bu la indi la cere bi sax même bu ko tudd soo ko jëfandikoo ci at moom noonu doo gàtt war sax mukk te loo yóotu di nga ko téye bi gën nag mooy bi fanaan ba noppi nga xëy am meewu béy boole ko alam nasra la sadra wa wadana han witra lati an xada zara wa rafana la kaaf yëpp da nga leen a adapté leen parce que kaaf dafay audité dafay jël temps te route nationale dafa xat péage bi ngay jël dem sa yoon ah xaar ku dégg séeréer xaar ku dégg séeréer macha allah ah kenn du Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha wallaay ku may nga raw kenn du moom lay ndeysaan ah moo tax da nga gis mag ñi parfois sax ñu daan dajale suuf ci kër waaw bu lekkee ba noppi jël bool këpp tibb dank cere teg ci kawam waaw ci koy jàppee ay bidaa c'est très important ndax kër dafa am àndandoo kër dafa am borom am ñooy teg bët am ñoo dul teg bët mooy la ma la waxoon ku lekk pepp war faa bàyyi peppe bool bi ngay këpp jël dank bi teg ci kawam kan moo ko moom ki nga dul teg bët moo ko war a jëfandikoo si bu dee layit bële xoronam yaa ko moom parce que warul des si kër gi dafa war a génn mais bi ci kaw moom moo ko moom soo ko xañee àdduna tukki boo war a nga gis am njaboot ci kër lu mu lamb mu am blocage fekk ki ci kër gi leen bàyyiwul xel mooy kan yooyu nag soo ko xamul sëriñ bi da ngay tey waaye boo xëyee suba ne ba kippi bool bi ndox biñ ci njëkk a def c'est très important moom it boo këppee bool bi ba xëy suba kippi ko tegaat ko fi nga ko këppoon ndox def ci ndox c'est très important képp kuy ba ñu daaj la ci garab mu jàpp la il est meilleur parce que bool bi dafa niin te ndox bi dafay ànd ak niinaange nga laal ko boole ko sàngam ak sàngam kenn mënu laa jàpp ci daaj lan demee tam xarit nag subhanallah mil almizani wa munta al hilmi xaayan ko dëgg séeréer kon nag tam xarit nga kon nag yaakaar naa ni tey dañ leen indiloon spécial tam xarit mu nekk loo xam ne dañ leen koy baaxee ci at mi ndax loo xam ni at mu nekk benn yoon la faaw ñu cay am ay jàngat yu am solo sëriñ bi kon lan ngay tàggoo gannaaw émission baa ngi jeex. waaw xanaa bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom sang la gor la garam bi la mu di a Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñi ko ko yéene wa ma salik ala lay bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Babululen